حمدي وشكري لمن كل لسان لو ردا دون سوء جنين سرسان حمدي وشكري لمن كل لسان لو ردا دون سوء جنين سرسان حمدي وشكري لمن كل لسان لو ردا دون سوء جنين سرسان لا تنال ولي وعلي بلا سمة مساعدني من بني aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm xam naa tey jii ba leen ngi jàkkaarloog nataal yu ngeen jàkkaarloog buntu kër gi ngeen jàkkaarlool ak logo yi ñëpp danañ xam ne diwaanu Salihine moo xewle muy daayira bi lëkkale turandoo Serigne Saliou yi ak soppe yi tey jii ci dimanche ji Serigne Saliou ñu bëgg a jàkkaarloog Serigne Cheikh moom Serigne Saliou di ko ziare nañ ko defee ci at mu jot muy ziar annuel bi nga xam ne kullu diwaanu Salihine foo waay nekk ci région yi ak ci gox-goxaan ci dëkk yi day ndaje fii tey ci Touba ci kanam tuuti incha allahu ci kër Serigne Saliou gi ñu jàkkaarloog jëmm ju tedd jooju Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou nañ ko daan def ak moom ngir rek jooyal sunu cofeel lu jiitu ak moom ñaareel bi it jooyal suñu addiya ñetteel bi it mooy lépp loo xam ne mbirum diwaanu Salihine la dara bañ ko ci ëmbat ndax moo ne woon fu mu toll naa ko yëg kon daal mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yii siifu seen groupe Khelcom communication ngeen topp ñu tuuti incha allah ci biir kër gi lépp loo xam ne am na fi ci cellules yi nga xam ne am na ci biir diwaan Salihine wala lépp loo xam ne am na ci biir ziar bi dañ leen ko wan Khelcom communication. ناديت ربي الكريم بكتبه ليس تاريخ أنوارها والليار أحمد خير سببي الله رب العالمين صلى على هادي الأمين في الملائكة مكملين عن روحنا وجسدي الله رب العالمين صلى على هادي الأمين الملائكة مكملين عن روحنا إن الذين إلى زلزال قصدوا زيارتي باركوا دارين أوزان. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziar tey bu ngeen gisee jotaay bu tedd bi muy li nga xam ne nii mooy ziar waa diwaanu Salihine bi nga xam ne nii moo lëkkale turandoo Serigne Saliou Mbacké ak soppe yi tey jii nag la 17 tombanteeg dimanche mu doon at mu jot moo xam ne nii daan nañ ko def daan ko delloo njukkal seen sang bu baax boobu muy Serigne Saliou Mbacké tey tamit ñu ngi nii kër Serigne Saliou fas yéene amal interview yu am solo yoo xam ne ni ñi ngi feggoog ci waa communication ndax kenn ku nekk xam nga ne buñ ñee liggéey rek communication bi mooy njëlbeen gi Serigne Saliou Kébé mi jiite ko at ñi mu ko àndal yëpp muy mbokki taalibe yi nga xam ne ni ñi ngi nekk ci gox yi fasantikoo yëpp ñu su mel ne waa Dakar waa Thiès ñoom ñëpp ñi ngi fi mu ànd ak ñoom ñi nga xam ne ni wax solal bis bi at
naka lañ tëggee bis bi ba nga xam ne ni tey bañ agsi si njëlbeen gi nii sëñ Saliou ginnaaw bi ñu leen nuyoo di la ziar bu baax a baax yéen waa communication diwaanu Saalihin muy turandoo Serigne Saliou Mbacké yi nga xam ne nii moo lëkkale turandoo Serigne Saliou Mbacké yëpp yéen ngeen féete pàcc bu am solo boo xam ne nii tey mën na ne mooy njëlbeenu liggéey gi muy waa communication buñ mënoon a xam communication bi nga xam ne nii tey moo selu bis bi at waa diwaanu Saalihin naka lañ programme ziar bi ndax buñ xëyee ba tey ñu ngi gis gan yi di ñëw loolu lépp nga ñëwal ñu ci rek ci biir communication bi Serigne Saliou. di la di siyaar mboolem àdduna fu ñu mën a nekk ak ñi nga xam ne ñoo ñu tàllal seen micro muy waa Khelcom matin ak waa groupe Khelcom communication nun waa diwaanu Saalihin nag rawatina waa ñi nga xam ne ñoo siq communication bi ci mboolem diwaan yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak bitim réew fépp rek noo taxaw nii ñu fas leen ko présenté Serigne Saliou Diouf mi ngi taxaw ci jotaay bi moom moo féete diwaanu Ndakaaru ak Serigne Saliou Mbodj mi nga xam ne moo féete diwaanu Thiès noo ngi fi it ak Serigne Maysa mi nga xam ne moom moo féete diwaanu Ndar Serigne Saliou Badiane moom itam moom ci biir Touba la féete tu ñuy wax Touba Thiawène moom itam ñooñu ñëpp nag di ñoo xam ne ay jàmbaar lañ ndax liggéey bi fu mu agsi rek ñoom ñoo ko taxawee def ci liñ ci man ak liñ ci mënul lépp ku ne ñu nekk ci biir liggéey bi lépp xam nañu seen taxawaay ak seen pëseef ak engagement bi nu am ci liggéey bi loolu moo waral lii lépp mën a agsi fii ba tey ñu nekk ci bis bii nga xam ne mooy bisu siyaar bi di la dimanche yam ak fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru Tabaski waaye di dimanche 17 Sulet 2022 nun waa diwaanu Saalihin nag nar a amal siyaar ci kanamu Serigne si Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou ñu ngi nag ci suba gi mbooloo yi ñu ngi ñëw koy wane na ne liggéeyu communication réussir na am na solo kon duñu def lu dul sant ñi nga xam ne ñoom lañ ko seqal ak gërëm leen bu baax a baax ci seen taxawaay ak seen engagement mboolem kàddu yi ci war a topp yëpp rek incha allah bu nu siyaaree ba noppi kenn ku nekk da nga jëlaat kàddu ci ñoom bu ko defee wax lan mooy sa plan de communication ni nga taxawee ci liggéey bi ak li nu dëgmal lan nga ci am ak lan nga ci xalaat ngir liggéey bi mën a gën a jëm kanam. damay wax ne liggéey bi moom dañuy wax ñun ñoo yor wàllu communication waaye ku nekk ci biir mbooloo mi rek ci biiraat communication la ndax dañu ciy jàppale daanaka kenn du xaar sa moroom loo war a def kon pas-pas boobu rek moo ko àggali fii ndax kenn ku nekk ci ñoom ci jëwriñ yooyu daanaka. boo ko fekkee muy nekk ci biir liggéey bi sax day mel ne moom communication la nga fekk ku nekk ca biir organisation bu xoolee lu mu war a def ci wàllu communication dala ciy jàppale loolu lépp moo mën a tax liggéey bi agsi fii. kon ñu ngi sant bu baax di taxawlu foofu di wax ne jëwriñ yaa ngi fi waa organisation mi ngi fi waa te it ci kanam tuuti incha allahu rabbi danañ gisanteeg suñu sang bu tedd bi muy Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou di ko ñaanal suñu borom defal ko fan wu gudd lool. Saalihin ñu gën kaa xam ci turandoo Serigne Saliou yi comme niñ ko amalee ci suba ba tey rek muy mbokki taalibe yi ñëw nañ sànq ñi ngi seqoon ak waa communication ñi ngi feggoog ñenn nag ci ñi nga xam ne nii ñoo gën a yor solos liggéey bi muy waa saqaafa waa commission culturelle ñi nga xam ne nii ñooy taxaw wàllum jàngam alxuraan mi si njiitul Serigne Saliou Sarr ak Serigne Saliou Guèye mi nga xam ne nii moo topp ci moom ñu koy taxaw ba am solo Serigne Saliou ginnaaw bi leen nuyoo di leen ziar bu baax a baax ci turu waa diwaanu Saalihin muy turandoo Serigne Saliou Mbacké yi ak soppe yi gis nañ taxaw bu am solo bii ngeen taxawee lu ci mel ne wàccaay ziar bi commission culturelle ñu gën kaa xam ci waa saqaafa ñoom naka lañ taxawoo liggéey bi ba mu egsi fii nii ci biir kër Serigne Saliou Mbacké muy janoog bii ñu fas yéene janoog ñu doon janoog suñu sang ba baax muy Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou
ban leeral nga ci joxe rek ci biir communication bi seen. groupe Khelcom communication ak Khelcom matin ak Ngabou Média TV di leen di ziar bu baax di leen ñaanal jàmm te ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala barkeel seen liggéey te teg ci loxo ba fépp fu ñu bëgg a àgg rek ñu àgg fa. waaw Cheikh Massamba daayiratu diwaanu Salihayna di kuréel gi lëkkale rolo Serigne Saliou Mbacké yi ak soppe yi ñoo doon amal ab ziar tey di ko siyaare Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ibnu Serigne Saliou Mbacké siyaar bi nag li ko waral mën nañ ne ñaari yëf la ndax am murid moom mënta ñàkk ci moom muy siyaare ab sëriñam bi ci des it ndigal la loo xam ne dañ ko jot ci Serigne Cheikh Mbacké Ahmadou biñ ko yëgalee yëf yi daf ñoo waxoon nañu fépp fu liggéey bi toll rek naa koy yëg kon nag mën nañ ne dañ koy yëgal si fii liggéey bi toll dañ koy siyaare si tamit addi yi it dañ koy joxewaat mu doon ñetti poñ yoo xam ne ni benn bu ci nekk rek farata la ji bépp murit muy jëfee ndigal muy wax gi mu ñu waxoon nañu fi liggéey bi toll naa koy yëg ak jox sab sëriñ addiya muy addiya yi nga xam maam dañ koy jënd di ko indil ak yenn yi doon ay téere li ci def doon ay bagage yoo xam ne ni kilifa doo koy soxla bu fekkee ne maanaam li mu kaamil yi moom jàng nañ ci lu tolloog 76 kaamil juróom-ñaar fukki kaamil ak juróom-benn waaw jàng nañ ko ci li tax mu mat loolu nag nekkul ne maanaam lépp ci bisub ziar bi lañ ko jàng ndax daayira bi daa am na muy doxee chaque semaine dañuy jàngu kaamil jébbal ko Cheikh yéen yool bi Cheikh Saliou Mbacké ak bi ziar bi jub see it membre bu ne dañ laa wax nga jàngu kaamil waaw biñ xëyee it jàng nañ fi ab kaamil jàng nañ fi ay limi xasida ay xasida yi moom jàppuñ lim bi ndax xaw naa takku lool waaw biñ jàngee kaamil ba pare it jàng nañ fi ay limi xasida kuréeli xasida yi it yëkkati nañ fi ay xasida yu am solo macha allah. waaw taxawaay bi nag mooy taxaw comme taxawaay murid rek am murid moom yaakaar naa lépp lu muy def daja war a dàkk bëgguk sëriñam te yaakaar naa Cheikh Saliou Mbacké moom ak bëggam yaakaar naa lu ëpp solo alxuraan nekku ci waaw moo tax daal jënd nañ ci ay limitaire yu takkoo yaakaar naa limu téereb yaasin bi jënd nañ ci lu tolloog 95 téeméeri manqué juróom fekkee limu gisu xamma bi jënd nañ ci lu tolloog 200 pièces fekkee limu xadd zameal bi moom it 200 pièces lañ ci jënd xasida yi it alxuraan ji moom ñun ay murid lañ moo tax daanaka bu alxuraan ji jàllee rek xasida yi moo ciy tege moo tax jënd nañ lu tolloog ci limu maahibu téeméer jënd ci limu bakaana xaqan lu tolloog téeméer jënd ci limu jësbul xulub lu tolloog téeméer loolu nag li tax ñu def ko mooy dàkk bëgguk sëñ bi ndax nit moom boo koy jox da nga koy jox loo xam ne bëgg na ko waaw te Sëñ Saliou moom wax daara Sëñ Saliou woo ngi nii yaakaar naa bu ñuy wax moo gën a yomb ne te Sëñ Saliou woo ngi nii te Sëñ Saliou moom ku ne xamoon na ko ak alxuraan bu alxuraan jàllee ku ne xamoon na ko xasida bi moo tax daanaka boo gis ay dongaam di jàng xasida rek jërul laaj danga ñi moom dongay Sëñ Saliou lañ ndax man guñ koy man te duñ ko gestu te dañ koy defee na ko sëñ bi bëggee woon waaw moo tax daal ñu faggu ci limu alxuraan faggu limu xasida bagage yi seef saan it jënd nañ ko yoo xam ne maanaam sëñ bi doo koy soxla loolu day demee ne ay kaala ak ay dalli seng ak kayit yi nga xam ne maanaam dongo yi nga xam maanaam dañoo wat alxuraan moom la ñuy bindee kaamil yooyu it yaakaar naa faggu nañ ci lu tolloog fukki paquet ak daay yi nga xam ne maanaam moom la ñu war a bindee kaamil yi yooyu it yaakaar naa faggu nañ ci lu tolloog fukki bitéeli daa ankar waaw mu jëm ci liggéey bi والاسم مقتدر يا مجتبى يا إمام المرسلين معا يا من لخدمته ما يسوى صلى عليك بتسليم بلا كدر من جاد لي بك في دارين يا بشر. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen nuyu baax te leen ziare di leen wax ne ñu ngi fii ci diwaanu Salihayna ci waañ bi di organisation yi ak organisateurs yi ñun ñëpp ñu ngi nii macha allah di wax ne gisoon soxna suñu mbokk soxna yi nekk ci waañ bi nii ñi jox soxna Maguette baax am nu mu gisee waañ bi ak organisation yi nu mu demee bisimilah da ngay ànd si. bisimilah
salaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëfati sëriñ Saliou jërëjëfati sëriñ Saliou jërëjëfati sëriñ Saliou ginnaaw bi ñu santee yàlla julli ci yonent bi salallaahu alayhi wa sallam ñu ngi santaat sëriñ Saliou bu wér a wér ci dimbali gi mu nu dimbali ba ñu tàbbi ci diwaan bu màgg bi di diwaanu Saalihiin tey nag ñu ñëwoon macha allah def si ziar ci wetu sëriñ Cheikh mu sëriñ Saliou nga xam ne moo fi nekkal suñu kilifa di sëriñ Saliou ziar bi nag comme ñu ko gisee jàll nañ ko ci jàmm ak salaam macha allah organisation yi jaar na yoon togg yi teel naa noppi lépp jaar na yoon macha allah ñuy sant mbokku taalibe yëpp yi fi teew yëpp rawatina waa Session Touba ci organisation bi ci teeru bi ci gan yi macha allah lépp jaar na yoon ñu ngi leen di sant te di leen di jaajëfal ci teeru bi ngeen nu teeru macha allah bu leen neexoon ngeen ni ñi Session Dakar la macha allah ñun ak ñoom ñoo yem képp ci liggéey bi mais da ngeen di ñëw dalal nu accueillir nu macha allah mel na comme si que ay gan lañ fi macha allah ñu ngi leen di sant bu baax te di leen di bàyyeeg sëñ bi di wax rek ni nii képp la ndax li lay jëriñ fii di la jëriñ ëllëg danga ciy def loo mën te liggéeyal sëñ Saliou bi daf ñuy jëriñ fii ci àdduna jëriñu ba bisu penc kon nañ ko gën a jàpp te gën a farlu macha allah gën a fonk diwaan bi macha allah ci noonu ñu ngi sant jëwriñ yëpp macha allah di ko tàmbali ci jëwriñ sëñ Saliou Samb macha allah di ci teg sëñ Saliou Kébé macha allah di sant jëwriñ yëpp ku lim juum macha allah di santaat soxna yi di leen jaajëfal asalaamaaleykum wa rahmatulah. soxna Maguette tey bu ma la doon laaj noo gisee diwaanu Saalihiin ak jóge bi nga jógee Dakar ñëw ci diwaan bi ak ban yëg-yëg nga am ak lan ngay ñaax suñu mbokki soxna yi ak tey bu ngeen delluwaatee Ndakaaru mbokki soxna yi nekk foofu lan nga leen di ñaaxaat. waa jërëjëf macha allah liñ ci am rek mooy gën nañu sentir sëñ bi suñu xol gën nañu yëg sëñ bi suñu xol gën nañu xam tamit ni lii rek mooy dëgg liggéeyal sëñ Saliou rek moo nu ñor te mooy dëgg macha allah lu may waxaat sama mbokk soxna yi jóge Dakar mooy ñu gën a góorgóorlu ci suñu taxawaay gën a góorgóorlu suñuy colin gën a góorgóorlu ci jëmb yi macha allah gën a góorgóorlu ci yiw gi bu ñu demee ñu xam ne liggéey bi kat amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am te defaguñu dara yoon bi li ci des bari na lool defaguñu dara lu ñu def nañ ko xeeb gën a góorgóorlu loolu daal laay ñaax sama mbokku soxna yi. waaw soxna Maguette tey jii ñi nga xam ne si ne yow ci yow la ñu aaju ci yow la ñu boot nga xam ne yow ku ci dagg carte membre ci yow lay jaar tey jii bu siyaar amee wala xel kom am est-ce que da nga leen soññi mbaa boo leen soññee dinañ matal sas yi. waa question boobu macha allah dama ci sawar tontu lool ndax liggéey bi bokk naa ko ak ay soxna yoo xam ni ay soxna yu am Pastef lañu donte léegi saa yi jot du am yitte yi dina tënk ñu bari waaye macha allah koo ci woo soññ ko benn ñaar ba ñett day gën a dolli pas-pasam da ngay gën a yëg sëñ bi ci moom da ngay gën a yëg bëgg liggéey bi ci moom ba daanaka maanaam laajum aadiye yeeg soññee jafe-jafe yiñ ci am barewut waaw su weesoo ñàkk temps yi ak ñàkk yitte yi liñ siy dajaat ci coono barewut waaw. kon soxna Maguette ñi ngi lay jaajëfal di la ñaanal tawfeex gu ànd ak tey si di barke Sëriñ Sall tànk yu ngeen mën di ñëw fii rek yàlla na ko suñu borom ful ci barke Seexul Xadim yal na leen yàlla defal jàmm ak xéewal defal leen tawfeex saxaar dootu daare ci barke Sëriñ Saliou Mbacké kon sëñ Massamba ñu ngi leen delloo kàddu gi. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi baaxoo ànd ak groupe Khelcom communication noo ngi fii tey ci kër Serigne Saliou gi ci siyaar bi nga xam ne moom la waa diwaanu Saalihiin di amal di waajal xéewal yi taxaw ak Serigne Saliou Diop mi nga xam ne ci waa organisation bi la bokk mu jiite ko ñu laaj ko rek Serigne Saliou nan la dundee siyaar bi ak organisation bu am solo bi nga xam ne amal nañ ko ba agsi fii. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di leen baal xaq te koy sàkku ci yéen di leen ñaanal it te koy sàkku ci yéen
waaw ziar bi nag niñ ko dundee moom yaakaar naa neex na lool sax ndax fan yii yëpp ñu ngi ko doon waaj ba tey ñu egsi ji biñ ñëwee it côté bi nga xam ne ci lañ féete te muy di fexe kii orienté nit ñi ba nga xam ni liñ war a kii liñ bëgg a def lépp di ngeen ko mën a def te mu sotti te amee ni ñu gënalee te ñu ñëwoon nag tey ngir ziare Sëriñ Seex waaye suñu borom def na ñu kii gis ko ziare ko ak ay bagages yu am solo loo xam ne waa diwaanu Saalihin moo ko def te doon daayira bi nga xam ni moo lëkkale turandoo Sëriñ Saaliw yëpp ak soppe yi góor ak jigéen moo ak ndaw waaw nekk daayira boo xam ne li ko tax a jug daal lenn rek la muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci toolu Sëriñ Saaliw bi waaw kon nag fii ñu nekk nii mooy waañ wi di nekk ci kii xewal yi nii nga xam ni ñu ngi bëgg a jox nit ñi ñu xewlu kon fi ñu nekk nii fi la organisation bi nekk maanaam fi la organisateurs yi nekk di waajal ci xewal yeeg yooyu waaw. jërëjëf Sëriñ Saliou lan mooy secret organisation Diwaanu Salihina ba saa yu ñu amee programme rek réussir ko ci réussir bu am solo. waaw secret bi de moom mooy mbooloo mu takku ànd ndax dañ ne aljamaatu rahma loolu su amee rek dañu am doole luñ song dañ koy mën a daaneel ci tawfeexi yàlla ak baaxu sëriñ bi. waaw ba soo xoolee dañu am programme yu gën a mag yi ay xel ko mag yëpp dañ fay dem ak mbooloo mu dul jeex. waaye lépp suñu borom dañuy defal tawfeex ba niñ ko bëggee dañu amee nu kawe suñu jot. waaw loolu nag dañuy wax ni moom xëy na nekkul suñu jàmbaar waaye tawfeex suñu borom la ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax waaw. kon li ñuy jeexale rek mooy lan ngay soññ mbooloo mi ci ak jàppandal ci xeeti bis yu mel nii soo amatee ci waa organisation ba liggéey bi gën a mucc ayib. waaw mbooloo mi liñ leen di soññ mooy comme liñ laa leen soññ waaye duñ dañ di leen ko soññ muy ñu gën a ànd gën a doon benn te it poste yi ñu leen di teg ñu koy gën a respecté nañ ko sax waaye ñu koy gën a fonk di gën a respecté su ko defee nit ñi ñoom liñ leen di defloo ak fi ñu leen di yemloo it ñu koy gën a bàyyi xel ndax loolu daf ñuy dimbali tey liggéey bi loolu jubluwuñ ci lu dul mu gën a jag liggéey bi gën a jag rek ba nga xam ni xëy na li gën lépp dinañ ko amee niñ ko bëggee wala boog nu kawee suñ jot kon daal organisateur liñ leen di dénk ak organisatrice yi mooy ndigal yi ñu leen di jox poste yi yëpp ñu gën ko fonk gën ko respecté nit ñi it yi ñu leen di wax ñu koy bàyyi xel waaw. jërëjëf Serigne Saliou ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm xam naa ñoo jàll ci ñeneen ñi ci biir waañu rek laaj leen seen yitte seen yëg-yëg ci siyaar bi ak nan lañ ko dundee. waaw incha allah. salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar tey ñu ngi feggoog waa diwaanu Salihina ñu amal seen siyaar tey fii ci kër sëñ Seex ñu ñëwoon fekkoon fi maam Saliou nag ñu bëggoon ko laajte nañ lañu waajale seen siyaar maam fu ngeen waajale bis bi tey ji waaw soxna Astou ñu lay ziare di ziare mboolem ku teew fii rek ñu ngi ziare mboolem ku teew ci diwaanu Salihina turandoo Serigne Saliou ak soppe yi di leen jaajëfal bu baax a baax di leen ñaanal jàmm ju bari te di ko sàkk ci ñoom di ñaan lépp loo xam ne si ne fas nañ ko ci liggéeyu Serigne Saliou bi rek suñu borom defal ñu ci lu kawe suñu njortu lépp loo xam ne si ne tamit bëgg nañ ko fi yàlla nañ ko suñu borom defal ci barke Seydina Mohamed lépp lu ñu man ren rek bu déwénee yàlla nañu man lu ko ëpp ndax ñoo ngi fii ci waañ bi di berndeel gan ñi nga xam ne ñi ngi jógee Dakar ñi ngi jógee région ak région te xam nga ne fi jamono tollu xat-xat yi bari na mais ku ci ne dangaa bàyyi sa yitte ñëw teew ñi ngi leen di jaajëfal ñoom tamit di leen wax ne amuñu seen fay wax dëgg yàlla ndaxte dañ ne tey feccum liir bu neexee nday jaay téye sa mbagee tey ji bu ñu demee tey ba man li en grâce ñi ñu jiite la di leen sant bu baax a baax xëy na tamit ay ndaw lañ mais ndaw ñu neex a àndal lañ ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen ñaanal ca kaw ca kanam lépp loo xam mën nañ ko ren rek su déwénee yàlla nañ mën lu ko ëpp ci barke Serigne Saliou Mbacké maam tey jii kon ngeen xëy si woon ci bis bi yéen ak soxna yi di waajal bis bi ak kii nan ngeen fas yéenee berndeel gan ñi nga xamante ne bi ñoo ñëwoon ci ziar bi ak nan ngeen gisee gan ñi ak seen wàccaayu ziar bi waaw seen wàccaayu ziar bi moom macha allah parce que xam naa ne sas yi lu ci ëpp matale na xëy na tamit matale suñu borom moo ko mën waaye def nañ seen kéemtalaay kàttan
ngir def li ñu man xëy na nag nu ko suñu borom bëggee tamit nu suñu borom dogale jaam mënu ci dara gan ñi tamit ni ñu leen programme ganale gis nga waañ bi ni mu mel macha allah gis nga mana yi gis nga ndugg bi lépp gisal nga ko sa bopp kenn du la ko wax macha allah fa seene di leen wax ne suñu demee Dakar wala suñu demee ci yeneen régions yi man kaa waxal yeneen seeni morom ngi daara bi gën a mën a taxaw mën a jëm ca kaw ca kanam fépp koo xam ne ñu ngi fay dégg yeneen daara yi rek ñu dem ba di ko fi dégg loolu rek laa leen di ñaanal chaque jour dem ba nga xam lépp foo xam ne ñu ngi fay dégg daara rek ñu dem ba di ko fa dégg di leen soxla comme ni ñuy soxlaa yeneen régions yi tamit ñu dem ba leen fay soxla foofu jaajëf. kon nag jaajëf maam taxawaay bi am na solo ñu ngi lay jaajëfal bu baax tey jeex kon boog waa CKC ñëwoon fekk leen fii rek ci siyaar bi kon nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di ñaan Cheikh Saliou yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. groupe Khelcom communication. bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.